Wow, Zin, coba bu rada, lu tambah di sandal. Lu ni yang enggak condition, minfa dem yang enggak. Amba dole emut tamin am enggak. Family vitamin ganawi yo am nga nagala fa dem yang enggak. Yon bi am nañ ci italof talof am nañ ci e galankor am enggak parce que yon bi mom moy lu nonu meti na terap yes meti na terap vitamin am enggak. Santa yalla meti bi yeb tamen jalan nañ ko. Starté ko from Mali Maliland company buñ dem moy Boiler Transport xam nga dañ fay direct Agadez Senegal dañ fay boss bi direct Agadez way after gala ñu mujjé jaay ñu waccé ñu makaloni first dika boy am bala nga duga last dika Burkina bi bala nga duga Niger fofu lañu gaay mujjé waccé xam nga ñu wan gaay suñu ticket ñu dañ wara top baawat roughly 15000 CFA moy 15000 wala dañu waccé fofu ñu jaay ñu because ñun fay une auto bi xam nga fuma wé afta ñu nekk fofu nonu gaay na dañ wara fayat ñetti 10000 ñu fay lolu nonu tamit waye still auto bi dem na mu bañu fofu nonu gaay ñu ñi tamit fay nañ leen ba pare gaay ñu jaat ñu yenen bandi xam nga waye ma ñu sé sante yalla tamit alhamdullilah ye luma tahajjuk soti wut tamit nak waye tamit alhamdullilah ñew na su jaama xam nga ma ngi su jaama ye afta ma dalay defi collection nonu tamit yeb tamit sante yalla alhamdullilah ñew na kër fegaat family bi yeb normal ba baangi around me everything ga ñep happy nañ gisat nañ ma dew ma because of ma boy boy tamit de nañ ci joni bi am nga maangi amé sop bu ma nek di ron sere kunda yi tailoring materials la am nga di jaay am nga max ma ben ak koto ñu fa nek di ko ron mom tamit am nga businessman la mom moma gëna xam things yi buma ñëwé sa mom moma jox courage bi mu tégal mané ay emu ga ñam ñu ngi fi di jappalé boy am nga man dal yoon bi luma am di advice youth si moy né yoon bi dal nekut yoon bo xamanteni dañ ko wara laal xam nga añ ko baye ñu liggéey nitki dal fo neega dak bi nga mëna liggéey nitki fo mu di neeka rek nga xamné yes moy lool nonu o day nga pour liggéey nga meeg money di nga liggéey di nga dat nga meeg money ay so toge nga nan suma digalane